Saint-Valentin ñaari ñu bëggante mooy loolu la ñuy wax Saint-Valentin. Saint-Valentin fu mu jógee moom daal xamoo mais daal lu ma xam daal ñaar ñu bëggante daal. Oh bon, Saint-Valentin c'est la fête des amoureux quoi. Deux personnes qui s'aiment. Bah oui. T'as envie de le dire quelque chose? Bah je l'aime. Ah bon? Oui. Tout court. Bah je l'aime, je l'adore. Histoire Saint-Valentin na moom tam bopp muy jógee moom vraiment tamit taw xaw na ma rëcc tuuti quoi. Français. Ah bon? Oui. Ah. Après les Noirs sont venus s'occuper des trucs. Saint-Valentin Valentin moo ko créé. Valentin moo ko créé. C'est Valentin. Ah, c'est Saint-Valentin. Oui. Ah bon? Oui. Moi je sais pas. Ah. Bon, Saint-Valentin, bon, je ne sais pas exactement d'où ça vient quoi. tamit le 14 février. maanaam tey daal. waaw tey waaw moom tey mooy jour Saint-Valentin. Un jour où l'homme et la femme, son conjoint peuvent être seuls. Célébrer ça quoi, c'est une fête, il faut célébrer. xam naa daal Saint-Valentin ñaari ñi bëggante daal ñoo koy. waaw te ñoo koy dund waaw. dama laa bëgg daal. xool fii nga wax ko. waaw tamit dama laa bëgg. nu mu tudd. Mariama. dama koy wax dama laa bëgg. kese. non mais dama ko bëgg sama xol quoi. du kese. non loolu moom du kese boo ko jox moom du bëri la daal moom mënu maa wax lépp daal. ah léegi li ci des hors antenne nga koy jël. Que Dieu fasse qu'on célèbre encore autant de Saint-Valentin. Je l'aime très fort. Il aura son cadeau ce soir. Non, à mon âge, les gars, maintenant je suis libre. J'ai pas de Valentin? Je n'ai pas envie d'en avoir. Ah bon, pourquoi? Non, Mais parce que c'est pas le moment. Ça ne fait pas partie de notre religion. Nous sommes des musulmans. Pourquoi on doit faire la Saint-Valentin? Ah, c'est mon amour qui est gel. man am naa Valentin kay. Kassim Camara. waaw. am nga Valentin. waaw. naa kay dama la doon wax noonu pour toll na rek mais am naa. waaw dama doon balak quoi. waaw. léegi yow sa Valentin lan nga koy wax nii tey. waaw am naa wax. kan la. sama jabar. bés maa ngi ko ñaanal guddi fan ak wér gu yaram man lu ma koy jox naa lu neex. comme la. ma wax bi nga bindal dama ko jox fleur te wax ko wax bu neex. man lu ma ko jox doyul. Daal mais dina am cadeau bu ngoonee rek. Une chaussure de basket, une montre. Bah c'est fini mon amour. Le reste c'est après quoi. Hors antenne. Je vous souhaite à tous une bonne fête. ñu koy fête ay at yu bari. Valentin. En tout cas, je n'ai pas de Valentin parce que ça ne fait pas partie de ma religion. C'est pas pour le moment. xanaa Saint-Valentin moom pour man chaque jour lañ ko war a fêter. dama koy wax que ni bëgg naa ko di feddali sama mbëggeel ci moom yàlla bàyyi ma ak moom ba ñuy fêter yeneen Saint-Valentin yu bari.